xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Dame Mbodj di directeur général bu SOGIP SA yëkkati na ay kàddu daal di tontu journaliste bii di Cheikh Yérim Seck ak journaliste bii di Madiambal Diagne ginnaaw ba ñooñee fësalaatee ay dëgg yoo xam ne waruñ ci réew mi di Sénégal si li ni mel kii di Cheikh Yérim Seck dafa génnaat daal di xamal sénégalais yi que ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye musta daal di nekk candidat bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko tànnoon ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi. te kàddu yooyee kii di Cheikh Yérim Seck yëkkati woon dara xaajul ba ciy dëppoog lu am ndax kookee avant mu daan yëkkati kàddu yooyee yëkkati woon na ay kàddu yu jiitu loolu daal di wax que ne Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye la daal di tànn ci élection présidentielle 2024 ñu génn waaye Birame Souleye Diop ak El Malick Ndiaye duñ ko daal di nangu waaye tamit kii di Madiambal Diagne tamit dafa yëkkati ay kàddu daal di wax que ne Ousmane Sonko daal di nay bàyyeekoo ci primature bu mu nekk daal di jël bagage am yépp daal di delluwaat ci cité kër góor gi te xibaar yooyee tamit kii di Madiambal Diagne jébaloon dara xaajul ba ciy dëppoog lu am Ousmane Sonko ba tey moom ak fameem ñoo ngi dund biir primature li ni mel nag moom moo sabab kii di Dame Mbodj daal di xamal sénégalais yi que ne ñaar ñooñee ay mercenaires de la plume lañ maanaam bu ñu waxee rek dañ leen a fay xaalis te ne lu leen tax a jug moom mooy ñu daal di fexee sauver système bi nga xam ne actuellement njëtt nañ ko ba instant bi moo ngi sukkuraat nee nag Madiambal Diagne ak kii di Cheikh Yérim Seck dañuy daal di sonal seen bopp waaye lu leer ba am moom mooy que ne ci système bu ñu bokkoon ñoom mercenaires de la plume yi ak ñu mel ni ñoom ñooñee ñëpp dinañ daal di naxsaay ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.